asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey si secret bu am solo boo xam ne si wàllu rattaxal diggante lay dox si neexal diggante yi nga xam ne ñi nga am ay jafe-jafe nga xam ne da ngay nekk sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel macha allah bëri na lool nag nit ñi duñ koy jàmbat yàlla nag muy defar yal na yàlla defar diggante yëpp yàlla muy ñàkk yal na yàlla ñàkk diggante yëpp yal na yàlla aar diggante yëpp waaye tam ngeen di jug di ñaanlu seen diggante yi ndaxte yàqu-yàqu yu bëri na. ak tam ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen ay mbir moo xam da nga bëgg a def istixaara sa mbiru bopp wala nga bëgg a def istixaara sa diggante yaa ki ngay bëggante wala sa diggante ak sa jëkkër wala sa jabar ndaxte loolu tam am na solo pour nga xam fan nga toll ak itam li nga xam ne moo nga mën a def pour mën a saafara kon képp ko utiwoo rek na ma yónnee message ci whatsapp bi si numéro bu di affiché si écran bi comme ni ma leen ko faral di waxee toujours ku ma oo jotuma rek dama bàyyi message ci whatsapp bi tôt ou tard incha allah rabi dinaa ko tontu. kon tey secret boobu noonu la ñuy dugg si directement leen di ñaan rek ngeen def ko si anam bu neex yàlla anam bu rafet dégg nga leen ko lu jub la bu ko kenn jëfandikoo si ay caaxaan wala naka sudul noonu waaw képp ku si def da ngay def doo ko gis te itam di nga si am buglu yàlla kon nag bàyyi leen ko xel. kon da ngay ut guru ngay ut guru bu xonq wala bu weex boo mën a am baax na nga xar ko ñaari xarit mi ngeen ko gisee ma bindee ko noonu nga koy bindee bind bi leer na noonu nga koy bindee léegi. Parti càmmoñ bi yow mi bëgg bindal sa tur si quatre côté yi sa tur ak sa sant parti ndeyjoor bi ki nga bëgg bindal foofu turam ak santam si quatre côté yi dégg nga quatre côté guro yi loolu leer na su ko defee nga boolewaat ñaari guro yi nga ut wëñ bu xonq wëñ bu ñuul wëñ bu weex nga fexe nag ba balaa nga koy takk da ngay ñaan sa soxla parce que da nga kaa war a lëmas da nga war a jël wëñ bu xonq wëñ bu ñuul wëñ bu weex bi di ko lëmasee su guro bi mais balaa nga koy lëmas da ngay jàng faatiha juróom-ñaari faatiha ay boo yegg nag da ngay ñaan sa diggante ki nga bëgganteel wala sa jëkkër sa jabar wala daa yaa xam su ko defee boo ñaanee ba mat set faatiya bu ko defee da ngay jël sa wëñ bu xonq wëñ bu ñuul wëñ bu weex nga di ko lëmasee si groupe bi di ko lëmas di ko lëmas di ko lëmas ba mu daj dégg nga soo paree nag nga jël ko ut foo xam ne day ñaareel day faral di sedd nga suul ko fa boo mënta am foo xam ne day faral di sedd nga suul ko fa nga suul ko da nga def ko si congélateur wala si frigo xam nga frigo day faral di sedd toujours su ko defee mën nga dëkk fa def tant que mi ngi sedd rek incha allah rabi diggante boobu day sedd day am mbëggeel day am jàmm ak tawféex kon def leen ko si anam bu jub bu neex yàlla itam ndaxte duñ fi nekk ne duñ leen jox ay secret dañ leen jox ay secret mais jubluwaay bi daal nekk lu baax rek kon ñi ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.